gaatu ñun dossier xani fe ngoo fe mantra ji fe ngoo fe mantra dossier tu dossier be signer na wicc imam fen loono dossier tu mu yallo mo sa moy no atulo la ka fa ko ñim yemu fotenti ñimbe kenn wala ñu soto tane xani fe ngoo fe mantra ji usman sonko be signer na wicc kon nak nañu kana juude ayta dang ko tatala bi ak talasan atala bi ak talasan ha wala mu toñati kat ñun di am ñin min aji sar ko kabra wil ta fa sain ko to mañol do ko mañol mo jemaale fata jitu mo jemaale fata jitu musol nak sain musol batatali senegal sain wala na musol wil ta sain musol wil ta le sain usman sonko na la takal samba pro setu albe mus jemaale falawut albe mus jemaale fala kasmas be wil ta kasmas be bolale albe falal fukaba alian alina usman sonko samba manchaxnal bi manchaxnal sama al wani dimo bula ay do ko ke al wani dum bula ousmane sonko drom munamu fanal pass munon andena ma arzu